doon imam Alioune Moussa Samb moom dina ko amal nga xam ne mooy imam ratib ak kadi bu Ndakaaru nekk itam président national des imams et oulémas du Sénégal moom ci boppam di Alioune Moussa Samb mooy war a ñëw ngir jiite julli googu ñi fal leen nag am na kilifa yi fi teew lañ koy waxee grand serigne bu Ndakaaru am itam yeneen kilifa yoo xamante ne itam tànk nañ ay ndombo tànk ci nguur gi. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا julli gi ñaari rakka la rakka bu njëkk bi juróom ñaari kabbar la rakku ñaareel bi juróomi kabbar la kabbaru jóg bi bokk ci allahu akbar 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 bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله قضى نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر النفعة الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاسئة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين عانية ليس لهم طعام إلا من ضريع
لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نسبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا عيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. kon nag ñu gis ngeen ko noonu ñu ngi doog a sëlmal gannaaw ba ñu amee jullik ñaari rakka yi nga xam ne nii moom la El Hadj Alioune Moussa Samb doon imaamu ratib bu Ndakaaru doon jiite ci teewaayu kilifa réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam ci teewaayu itam mbooloo mu bari macha allah jullit yëpp yu bari itam teew fii ci grande mosquée ngir li nga xam ne nii itam moom moo doon itam sunna si mu nekk itam julli korité gannaaw ba ñu naanee ndox ñu ñëw di ko amal fi nga xam ne nii moom moo doy fii ci jumaa yi Ndakaaru ji niñ ko amal itam ci jumaa yu bari fii ci biir réew mi itam jumaa yu bari itam ci bitim réew waaye itam yeneen barab yoo xam ne nii daanaka ay pénc la yu ñuy faral itam di jaamoo suñu borom loolu daal mooy li nga xamante ne nii moom moo doon julli gi incha allah ni ngi koy baaxoo di amale nag xam ngeen ne imaam dina amal xutba bi itam mu day